ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange xale yi daal dinañuy amal ci alxames bi ab dox ngir màggal bés bi nga xam ne moom la ñu jagle doomu Afrique yi monsieur Cheikh Diop mi jiite inspection ba ca Thiès dellusiwaat na ci cosaan bi. ndaje bi li ko waral mooy comme ni ngeen ko xamee chaque année Union africaine day organiser li ñuy wax la journée de l'enfant africain pour fàttaliku rek li xewoon Soweto en 1976 ndax bu ngeen fàttalikoo le 16 juin 1976 amoon na ay xale yu doon manifester ca Afrique du Sud ngir bëgg seenum njàng gën a baax gën a barkeel gën a ñoŋ xam nga nag jamono jooju jamono apartheid la woon ndax nit ñu weex ñoom ñoo nekkoon Afrique du Sud yore nguur ga ñu daal di yabal ay policiers ci kaw xale yi ñu rey ci lu bëree bëri une centaine d'enfants tués des milliers de blessés léegi nag loolu bu ñu amee état africain yi nii nag lii daal nañ koy fàttaliku chaque année ndax mu nekk loo xamante ni dootu am ñu jëlee ci leçon pour mu bañ a amati mais également ñu jël occasion également célébrer le comportement de ces enfants mais chaque année aussi ñu jël benn thème waxtaane ko thème boo xamante ni day méngoog xale yi dañuy dund. thème bi lan la. thème mu ren bi nag mooy xale yëpp a war a dem école te nag dafa jot waaw amul benn xale bu ñu war a gis muy ne ci mbedd mi bu ngeen seetloo Sénégal bari na xale yu ne ci mbedd mi di yalwaan naka taxawal ak yooyu loolu bokk na ci li gën a gàkkal image Sénégal. ak ñi amee laago. waaw voilà xale yi nga xamante ni dañoo amee laago aussi boo xoolee école ci bari bu njëkk léegi sax wax dëgg yàlla état mi ngi corrigé mais bu njëkk xale bi bu ñëwee sax pour mu am fu mu jaar bu dee ci fauteuil la nekk du am fu mu jaar pour mën a dugg ci classe yi léegi boo dikkee ci école yi bari aménagé nañ fi ay rampe ak yooyu boo demee ci toilette yi am na ay aménagement yu ñu fa def loolu lépp wax dëgg yàlla ay progrès la yoo xamante ni war nañ ko mën a rafetlu mais nag li olof di wax rek daanu dañu suuf toujours rek war nañu mën a ñaax état pour mu gën a góorgóorlu pour bàyyi xel njabootam. ren nag li ñu tànn mooy xale yépp a war a jàng amul xàjji amul seen monsieur Baba Thiam mi jiite IEF Mbour 1 àdduna ci. journée bi comme ni nga ko gisee xale yi teew nañ acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk éducation aussi teew nañ vraiment c'est le lieu ñu remercier ñëpp surtout waa Diourbel ñi nga xam ne dañu ñëw fekk si waa Thiès ñu ànd ñëw fii ci Mbour muy honneur boo xam ne ñun quand même ça nous va droit. xale yi ñoom dañ ñu doon adressé ay message ci seen pancarte yi message yooyu dañuy ñaan xale yi yëpp dem école loolu option la boo xamante ne nii état du Sénégal à travers le ministère de l'éducation nationale am na ci taxawaay bu mucc ayib parce que booy xool amul benn xale boo xam ne da ngay am 6 ans war a dem école nga dem ñu ne la doo dugg école bi nu mu fees danañ am fu ñu la dugal mbaa ñu yóbbu la feneen dolli ci aussi option yi nga xamante ne ni moom la parents yi bëgg parce que am na parents yoo xam ne ñoom dañ bëgg seen doom jàng français jàngaale arabe moo tax mu am option aussi franco arabe am na ñoo xam ne dañ bëgg seen doom jàng daara moo tax état aussi def effort taxawal ay daara moderne donc option yëpp mi ngi fii amatul benn raison pour xale di taxawaalu ci mbedd en tout cas le système éducatif sénégalais est ouvert pour que képp xale boo xamante ni bëgg nga jàng avec l'accompagnement n'est-ce pas des parents ñu am fu ñu la dugal pour nga jàng beneen message bi nga xam ne aussi adressé nañ ko autorités yi mooy gratuité maanaam képp kuy dem école élémentaire waroo fay da nga war a dem dégg nga ñu garantir la nga mun a dugg école jàng loolu aussi option la boo xamante ne nii la loi d'orientation 91-22 qui a été révisée en 2004 day préciser que l'école sénégalaise elle est laïque elle est sénégalaise africaine laïque démocratique bu ñuy naan démocratique nag mooy xale bu am âge pour dugg école da nga am droit dugg donc loolu message la boo xamante ne nii aussi réponse bi déjà mi ngi ci suñuy disposition donc message la boo xamante ne nii amul problème képp ku bëgg a jàng mën nga dem école inclusion aussi wax nañ ko maanaam ñu bañ a beddi kenn ku am laago ku am parent boo xam ne da nga néew doole wala koo xamante ni sax wax dëgg yàlla xale la boo xam ne ci mbedd bi la nekk war nañ la recueillir dugal la école donc école amul kenn ku muy beddi c'est une école démocratique c'est une école laïque c'est une école populaire. waaw seetlu nañ ci ñaar daa yu ci fës yoo xamante ne école privée la bu am fii à Nianing nga xam ne ay way laago yi mënul wax ay sourds-muets ñoom ñoo fa nekk am na beneen bu nekk dans la commune de Mbour avec le directeur D foofu moom école vraiment inclusive boo xamante ne nii boo fa demee sa yaram day daw
mais li gën a doy waar mooy ay xale la yoo xam ne bu ñu demee examen yàlla xam ne dañuy raw ñi nga xamante ne nii dañu normal entre guillemets donc loolu effort la boo xamante ne nii état mu ngi koy def di accompagner ñi nga xamante ne nii le secteur privé surtout nga xam ne ñu ngi ciy œuvrer mais option la aussi ma leeral que ne état du Sénégal daf ko def option pour que xale yi ñu bañ a beddi kenn. ak lu munti doon jàng dafa bokk ci ak yelleefu xale yi ba tax na wéyjur bu nekk war na cee taxaw.